sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou la junniy taalibeem yi jalal seeni carte ne ko yaa ko moom yaanu moom sunuy carte moom sunuy kër moom sunuy oto moom sunuy njaboot. li du réew waay mais doon sénégalais moo metti ndayam man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara à part ñu nekk ci nguur gi man yàlla gëm naa ni du dugal ñii nii safara quoi. yaa moom sunu lépp danoo jébbal sunu bopp jébbal sunuy nationalité moo tax gis ngeen ko taalibe yaa ngi noonu kenn ku ci nekk indi sa pièce ne ko dama jébbalu si ànd ak sama carte d'identité barki Serigne Béthio kenn musul gis lii ma ne tey la samedi 9 décembre 2023 fii ci diggu Ndakaaru Esplanade Grand Théâtre fii la mbir mi xewee carte d'identité yaa ngi noonu sëñ baa ngi noonu taalibe yaa ngi noonu ak man li nga wax xamoo ko sax président de l'histoire retiendra moo ko mën te moo ko def fexe ba taxale la ak mbooloo mi nga xam ne benn nopp la ñu am te yow la koy déglu benn bët la ñu am mooy liñ lay xool seen addiya du jëm fenn fu dul ci yow loolu kenn defu ko sëñ Béthio ko def ndax jëf day tegtale kàttan day tegtale ki jëf waaye jëf jii daa tegtale ni sëñ Béthio amul borom mbooloo bi foo sànni sa bët muy nit carte d'identité yi lépp ñëwul ndax bu ñëpp bëggoon a raa andi ko kon fi la ñuy fanaan moo tax ñu mujj ko far def waaye léegi asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di like vidéo yi surtout like yi di leen like sama gars yi di leen wàññi dara di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moussa Mbacke di sëtu sëñ Abdoulaye Mbacke di ñaankat boo xam ne maanaam tey daal ay reetaan daf maa jàpp quoi di ñaankat boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu góor incha allah rabi am na ci biteel boo xam ne képp ku jokk ak moom boo ñamee biteel boobu di nga sant yàlla bu baax a baax mais day ñaan day lisi xaar mais gars yi xam man fi mu toll nii mooy sama problème mooy soxna Aïda tamit dafa neexut a wax dara quoi xam nga bu ma ko bëggee wax du ma xam ne laa ko war a wax daal xam nga soxna Aïda man moom fi mu toll nii man moom xam naa ni daal su ma dama bëggoon a ñëw daal ñëw jébbalu si waaw soxna Aïda mii neex da bañ de wax dëgg yàlla moom xaw ma lan laa la war a wax fi mu toll nii mais man de gars yi li tax li ñu gis ba jox la seen carte d'identité yi jalal la ko fii ba mën ne ay saaku ngooñ man de xam naa ne man moom si pare pour ma jébbalu ci yow jox la sama bopp nga yor ma daal ma dénk la sama bopp maanaam man moom pare naa pour dénk la sama bopp wax dëgg yàlla nga yor ma yor bu rafet waaw bañ ma loolu quoi waaw dëgg yàlla bañ ma ko de bu boobaa de dinaa indi carte d'identité bi moom fexe nu may def ba indaale carte d'identité waa koñ baak waa famille beeg ñëpp daal ndax moom wax dëgg yàlla soxna Aïda moom ko jekk nelaw na de ko jekk nelaw na waaw macha allah man nag gars yi man nag daal Sénégal lu fi xew kenn mënu ko wax maanaam gars yi lan ngeen xalaat moom laa war a wax quoi man instant bi lan laa war a wax wala gars yi li ma yëngal moo leen yëngal rek bu fekkee li ma surum la moo leen surum la rek wax leen man xam naa ne moom su ma soxna Aïda moom su ma woon bu nga ñëw moom mu ne dama bëgg nga jébbal ma sa bopp ma yor la yor bu rafet
mu yor ma yor bu rafet waaw. da ngaa réew de yow ku réew nga yow da ngaa réew boo ko waxaatee ma noq la de puusal sa micro bi waaye yow. wax dëgg yàlla moom mais problème bi moom lu ma si jaaxal mooy carte d'identité yi quoi ngeen jël seen carte d'identité yéen ñëpp ngeen jël ko fii yéen tamit nag man xam naa ne Sénégal dafa doon jar ñu jël Sénégalais yi ñëpp quoi jël leen dugal leen ci ay avion yóbbu leen Europe dugal leen ci maanaam dugal leen Europe ñu xool Europe ni muy doxee ñu xool maanaam monde bi ni muy avancé léegi bu ñu ñëwaatee ñoom dinañ xam lan ci lan lañ war a fan lañ war a teg seen tànk quoi parce que c'est vu que ne àdduna bi boo amee change di génn di dem di voyager di dem ak a ñëw yow da ngay gis ne àdduna bi ñoom ñu ngi ci leneen mais Sénégal ñoom ñu ngi ci ay détails ba léegi quoi Sénégal Sénégal bëgg nañ avancement mais pareeguñ pour avancer quoi vraiment àdduna bi mu ngi dox nit ñi ñu ngi avancer dëkk yi ñu ngi avancer ñu ngi rawante ñu ngi njëkkante ci koom-koom mais Sénégal ngay ñëw fekk Sénégal daa wax dëgg yàlla fi xew kenn mënu ko wax kenn mënu ko wax xam ngeen Europe ay États-Unis Angleterre ay Suisse Canada Belgique xam ngeen ban chance lañu am ñoom même bu ñu yorul xaalis boo xiifee di nga lekk boo feebaree di nga faju quoi mais ñun suñu Sénégal ñun yoruñu dara boo xiifee doo lekk boo feebaree doo faju te gis nga niñ ko jàllalee ay carte d'identité noonu mënoon nañ ko jàllalee xaalis ba mu fees ci problème bi neexut a lijjanti vraiment bu carte d'identité boo ko amul doo mën a def dara carte d'identité boo ko yorul doo mën a tukki carte d'identité boo ko yorul doo mën a régler sa benn business yow nga jël sa carte d'identité nga ne danga ko jébal nit ki quoi man ñu góor ñi sax comprendre naa damay jigéen ñi yéen loo leen di jébalee seeni carte d'identité yéen ko ñu góor ñi sax mën nañoo jébal seen carte d'identité ñu xalaat ne intérêt xëy na man intérêt bi ma dugal ci soxna si moo leen ci dugal mais ñu jigéen ñi moom comprendre ma leen moom góor ñi sax nañ leen comprendre garaawul xëy na man mi sax bu ma fa nekkoon dinaa ko jébal sama bopp gars yi vidéo bi du ma ko eggale vidéo bi non vidéo tay bi mosoo leen ma gis may def vidéo eggalewu ma ko mais vidéo tay bi du ma ko eggale quoi fii laa koy yemale. ay ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacké borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacké borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies ci na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam siti hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacké borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaay numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaawal nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëccu aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu na xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan danañ la wax signe yooyu
wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ. macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi set na sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi. voilà sama gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul di ñaankat boo xam ne macha allah rabbi lépp loo xam ne wax na leen ne mën na koo faj ci kàttanu yàlla mën na koo faj ci kàttanu yàlla kon daal dama bëgg ngeen jël numéro bi ngeen jokkoo ak moom incha allah rabbi ku ko mos di nga tàqamti ko ci kàttanu yàlla maa leen ko wax. am na cabine Mbour am na ko Touba am na ko Dakar mais moom am na fasu amit daal boo xam ne moo koy defaral boppam ci loxo boppam boobu nag moo ngi koy defee ci cabine bi nekk fii ci Dakar képp ku bëgg ci loolu ñëwal ci cabine bi wala nga woote ci numéro yi incha allah rabbi dinañ la taxaw faj sa aaj ci kàttanu yàlla.